وقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا إسماعيل بن جعفر عن أبي سهيل عن أبيه عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم دائر الرأس فقال يا رسول الله أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة؟ فقال الصلوات الخمس إلا أن تطوع شيئا. فقال أخبرني ما فرض الله علي من الصيام؟ فقال شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال أخبرني بما فرض الله علي من الصيام؟ فقال شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال أخبرني بما فرض الله علي من الزكاة؟ فقال فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. فقال والذي أكرمك لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق أو دخل الجنة إن صدق. حدثنا مسدد حدثنا إسماعيل عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صام النبي صلى الله عليه وسلم عاشوراء وأمر بصيامه فلما فرض رمضان ترك وكان عبد الله لا يصومه إلا أن يوافق صومه. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب أن عراك بن مالك حدثه أن عروة أخبره عن عائشة رضي الله عنها أن قريشا كانت تصوم يوم عاشوراء في الجاهلية ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصيامه حتى فرض رمضان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شاء فليصمه ومن شاء أفطر. buntab war ak koor weeru koor yàlla wax na ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla yàlla waral na ci yéen koor comme ni mu ko waralee woon ñu leen di ngir ngeen ragal yàlla. yàlla ba mu farataalee koor ci umma bi wéttali na leen pour xamal leen ne li muy farataal ci ñoom mun nañ ko ndax farataaloon na ko ci ñi leen jiitu woon xeet yi jiitu woon yépp yàlla farataaloon na ci ñoom koor ngir lan nag ngir jaam bi àgg ca ragal yàlla. li jëlee nañ ci Talha bin Ubaydillahi mu ne ab arab yi mooy arab bu dëkkee ca kaw ga kaw kawi arab saxaaba yi dañ daan wax ne dañ daan mébét kaw kawi arab bu am xel ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ daan am sañ-sañ ci laaj ci yoo xam ne léegi-léegi ñoom dañ koy bëgg a laaj duñ ko mën waaye teg nañ ci bu am xel. mu ne benn arab yi boo xam dafa dikkal yonent bi fekk mu ngi ànd ak karaw bu cuxur ne ko yow yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ma lu yàlla farataal war ma ci julli. yonent bi ne ko julli juróom mooy farata ci julli lu may nga coobarewoo julli yoo xam ne yaa ko coobarewoo ci ay naafila. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ma lu yàlla farataal war ma ci koor lan moo ma war ci koor lan moo ci farata. yonent bi ne ko koor moom weeru koor moo ci farata lu may nga coobarewoo koor ak naafila. mu ne ko wax ma lu yàlla farataal ci man ci azaka. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko li nga xam ne ci la azaka war maanaam ku bay loo xam ne mat na nisaab wala nga denc alal yoo xam ne mat na nisaab ba mu am at. mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam solo ko shari'a al islam yépp mu ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gëñ ci ki nga xam ne moo la teral maanaam mu yàlla man duma coobareewoo benn jëf waaye nag li ma yàlla farataal du ma ci wàññi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne texe na wala beneen riwaaya hadis bi moo sikk ndax texe na la wax wala dëgg dugg na àjjana bu fekkee wax na dëgg ñaari baat yi ñoo bokk li ñuy firi ku texe mooy ku dugg àjjana ku dugg àjjana mooy ku texe waaye ñoom toujours dañuy xiir ci baat yi ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu amee baat bi ñu wax baat bi bu ñu sikkee ci ni mu ko waxee ñi wane ne tamit dañ cee sikk loolu yëpp ci seen jotal seen dëgg la da nga gis ne hadis ji tudd ci aj nga xam ne mun naa nekk boobu farataala boobu noonu aj ndax farataay lislaam yi aj mooy li nga xam ne mooy lañ ci mujj farataal muy atam juróom-ñeent atam fukk moom lañ ci mujj farataal terewul daan nañ aj waaye aj gi nga xam ne mooy farata bi ñuy farataal aj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj wàccee mu ebal Seydina Abubakar mu aji jiite aj ga ajam moom mooy aj bi nga xam ne moom la aj nga xam ne ci la tàggoo kon aj ñu ngi ko farataal ci atam fukkeel nga xam ne kon lu mujj la ci farataay lislaam yi moo tax nit mën naa laajte farataay lislaam ñu wax ko te duñ ci tudd aj hadis yi boo demee ci muslim na nga fekk mu riwaaye ko ci ni duur nii lu yàlla waral ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàrt rek nettali ko da nga julli juróom da nga oor weeru koor da nga joxe asaka nga gannaaw baati seede yi tudd fa aj loolu mooy ne boobu aj dañ koo farataalu toon waaye gannaaw bu ñu farataalee aj mënut a ñàkk bokk ci li nga xam ne moom mooy farata yi nga xam ne nit bu ko matalut te am kàttanam ak man-manam ay farataam matu ñi déggee ci hadis yi tim ne nit bu emoon ci ay farata rek te xéwénal ko daana dugg aljanna waaye kan moo garanté ne ay farataam xéwénal na naafile yi xiw yi mooy bunt yi nga xam ne ci la yàlla di bëggee ay jaamam te ni ko hadis ya waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla li ko gënal ci lim waral ci jaam yi mooy farata yi waaye jaamam du dañ di ko sàkkoo jegeñ lu ci naafilaay xiw ba mu bëgg ko naafila nag li tax baax na ci ñëpp la baax rawatina nit koo xam ne wër na ko ne ko ay farataam da nga léegi mu am ay sooxe boobaa sooxe yi am ci farata yi naafila yooyu moo koy motal waaye daal diñ déggee ci hadis yi mooy ne ku demoon ci farata yi te xéwénal ko rek da nga dem àjjana nga xam ne kon naafila yi yokkuy daraja la yokkuy maqaama la yokkuy daraja ba jaam bi àgg ci yàlla bëgg ko loolu moom xam nga ne moo ëpp rek dugg àjjana jëlee ne ci ibnu Umar radiallahu anhu wax ne yonent bi dafa oor ba si Ashura mooy tamxarit mu digale ñu oor ko bañ farataale weeru koor mu bàyyi maanaam ooratu ko wala digleetu ñu oor ko mu ne Abdullahi nekkoon na di wax ne yonentu moom Abdullah ibn Umar daanu ko oor moom Ashura bu may bu fekkee ne dafa tombeek bés yam doon oor masalan bu fekkee ne dafay oor altine talaata wala oor ñetti fan ci weer wu nekk mu tombeek Ashura mu oor ko ci bunt bi dana am ca mujj ga buntab Ashura jëlee ni ci Aïcha radiyallahu anha mu ne Quraysh dañ doon oor Ashura ci jaahiliya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale ñu oor ko bañ oor weeru koor mu ne kum neex nga oor ko kum neex nga dagg beneen riwaaya wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Makka dafa ñëw Medina fekk yahudi di ko oor mu ne lu tax ngeen di oor bés bi ñu ne bés bi ci la yàlla dimbale woon Muusa ci noonam yi Firawna ak ñooñam ñu koy oor ngir sant yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man maa leen gën a xëy ci Muusa oor ko digale ñu oor ko booba dafa xale yi sax ñu doon nàmp sax commencement dañuy wax ne bu ñu leen dox ñu nàmp ci bi ñuy digale Ashura noonu la tolloon ci waral gi ñu ko waraloon
باب فضل الصوم. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين، والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المسك، يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به، والحسنة بعشر أمثالها. باب الصوم كفارة. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا جامع عن أبي وائل عن حذيفة قال: قال عمر رضي الله عنه: من يحفظ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ قال حذيفة: أنا سمعته يقول: فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة. قال: ليس أسأل عن ذه، إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر. قال: وإن دون ذلك بابا مغلقا. قال: فيفتح أو يكسر؟ قال: يكسر. قال: ذاك أجدر أن لا يغلق إلى يوم القيامة. فقلنا للمسروق: سله، أكان عمر يعلم من الباب؟ فسأله فقال: نعم، كما يعلم أن دون غد الليلة. باب الريان للصائمين. حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال قال: حدثني أبو حازم عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون: لا يدخل منه أحد غيرهم. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال: حدثني معن قال: حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة: يا عبد الله هذا خير. فمن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر رضي الله عنه: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟ قال: نعم، وأرجو أن تكون منهم. buntab ngëneeli oor weeru koor. jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koor pakk la, maanaam pakk boo xam ne dana dox diggante nit ki ak mooy pakk la boo xam ne dana dox diggante nit ki ak safara. ku xoor mu ne du sëy, du tooñ, am du def fi jaahiliyatu fii du maanaa reer tooñ lay firi. bu ko nit xeexeek moom mbaa nit saaga ko na ko wax ne ko man dama xoor ñaari yoon. loolu pour wane ne jikkoy aji xoor xeex ak xuloo bokku ci. emoo rek ci ne kii moom xeexut xuloowut, waaye sax mu ngi waat ki bëgg a xeex wala bëgg a xuloo pour delloo ko ci teggini koor. xeex ak xuloo jullit ñi war a moytandiku la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dañ koo waxoon laylatul qadri ban bés lay tombe. ñaari saxaaba di xuloo ci kanamam, yàlla yëkkati xam-xam boobu. weeru koor gi nga xam ne fi ne ku nekk ngi bëgg a xam laylatul qadri yi kañ la. xuloo ñaari jullit moo xañ a xam-xam boobu ba léegi. boole nit boo ooree daal nit di xeex ak yow
saaga ne koy man dama or yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa ngi gëñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk moo yàlla xet ak gémmiñi aji xoor moo gën a teey fa yàlla tabaraka wa taala ci xet ak gëtt ak misk aji xoor ji dafay bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam ngir man yàlla koor man la ñeexal te man maa koy fay jëf yu baax yi yàlla dana ko fay benn ba fukk yu mel ni moom ba ci juróom-ñaar téeméer waaye koor moom paase na loolu yépp ndax bu ne koor moom la ñeexal moo yàlla wax nañ ci lu bari ku nekk xam na ne jëfi topp yépp yàlla la ñeexal waaye koor man la ñeexal man yàlla ñu ne ndax koor yàlla rek moo ko mën a def loo nit bu fekkee nit ki dafa xooroon ngir ñi gis ko wala ñi dégg ko bu génnee lay wax ne dafa xoor pour làppatoo lekk koor man la ñeexal ñu ne mooy koor man yàlla man maay fay koor man la ñeexal ñu ne mooy jëf yu baax yi jaam yépp yàlla dana ko fayee ay tooñam ak ay xàqam yu am ba mu des or jaam dana tooñ torot na ci xadis yowmal qiyaamati ñëw ñi jël ay yu baaxam fayee ko ñim tooñoon ba yu baaxam yi jeex waaye yu baaxam yi bu desee or koor yàlla du ko fayee kenn ndax koor yàlla moo ko moomal boppam boobaa yàlla mooy jël moom ci ngëneelam fayal jaam boobu jël barke ak sawaabi yooli kooram dugalee ko ci àjjana kon mooy koor man la ñeexal mooy yàlla du ko jël sax di ko fayalee jaam ay xàq yu mu am waaye moom daf koo jaglee boppam bu xasanatu bi ashri amsaalihaa jëf yu baax yi yàlla dana fay benn ba fukk ba juróom-ñaar fukk waaye or gën naa tinkeeku loolu ndax koor mooy muñ ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na shahru sabr weeru muñ la te muñ yàlla wax na ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab way muñ yi yàlla dana leen fay seen yool ci lu duut xisaab te koor muñ la boroom xam-xam yi dañuy wax ne koor boole na mbooleem xeeti muñ yi ndax muñ ñetti xeet rek la muñ ba topp ndigal yi muñ ba bàyyi tere yi muñ ba muñ métit yi mooy dogal yi métit yi ñetti yooyu yëpp koor waa lamboo na ko ndax dangaa topp ndigal ci ngir or dangaa bàyyi tere yi bàyyi nga lekk ak naan bàyyi bànneex yi sëy ba jant ba fajar di xaree ba jant bi di fenke waaye muñ nga tim métit yi lekk ak naan ak métit yi nga xam ne sa bakkan bi tàggoo moom dafay métti ci moom loolu yëpp muñ nga ko moo tax koor boole na mbooleem xeeti muñ yi nga xam ne nii moom la jaam soxla ci muñ muñ ba topp ndigal yi muñ ba bàyyi tere yi muñ ba nangu métit yi dogal yi baabun hal yuqaalu ramadaanu aw shahru ramadaana wa man raa kullahu waasi'an wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadaana wa qaala laa taqaddamuu ramadaana haddathanaa Qutaybatu haddathanaa Ismaa'iil ibn Ja'far an Abi Suhayl an abiihi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة حدثني يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني ابن أبي أنس مولى التيميين أن أباه حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم بن عبد الله بن عمر أن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له. وقال غيره عن الليث حدثني عقيل ويونس لهلال رمضان. bunta weeru koor kaafara la ñaal bàkkaat yi wala oor ci boppam rek kaafara la ñaal bàkkaat yi du weeru koor rek ndax rod na ci sunna ne oor arafa dana kaafara ñaari xat rod na ci sunna tim ne oor ashura dana kaafara xat kon weer koor rawatina koor sifa am kaafara la mu ne Umar radiyallahu anhu wax na ne dafa laajte ne kan moo mokkal xadiis yi fitna maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci fitna Xuzayfa ne moom mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon fitna yi naafeq yi ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fitnaay góor ci njabootam ci këram ak ci alalam ak ci dëkkandooram julli dana ko kaafara xoor dana ko kaafara sarax dana ko kaafara Seydina Omar ne ko duut lii laay laajte waaye fitna yi nga xam ne bu ñëwee dafay dóor comme duusi géej gi mu ne bunt fitna jooju am na bunt boo xam ne moo dox digganteem ak mu ñëw mu ne ko sama ne ko ndax dañ koy ubbi wala dañ koy damm mu ne ko dañ koy damm mu ne loolu moo gënoon a xeey buñ ko tëj ba yawmal qiyaamati mu ne ma wax Masruq ne ko laajal Xuzayfata ndax Omar xamoon na bunt bi mu ne ko waaw comme ni mu xamee ne guddi gi moo dox suñ diggante suba boobu mu ngi junju fitna yi nga xam ne mu ngi nar a tàbbi ci buñ rayee Seydina Omar loolu lay junju waaye Omar xamoon na ne moom lay koy laaj ne ko ndax xamoon na buntu boobu kan la mu ne ko waaw comme ni mu xamee ne guddi moo dox suñu diggante ëllëg buntu Rayaan mooy aji mandi waaye buntu bi nga xam ne ci aljanna Rayaan lañ ko tuddee nga xam ne way koor yi rek ñoo fay dugg ñi maraloon seen bopp ngir yàlla ñoom la yàlla di nandal ñooy dugg ci buntu boobu nga xam ne ñii nandal ñoo fay dugg mu ne jëlee nañ ci Seydina radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljanna am na buntu boo xam ne Rayyaanu lañ koy wax way xoor yi ñoo fay duggee yawmal qiyaamati kenn du fa duggee aljanna lu may way xoor ñi dañuy awate ana way xoor ñi jug kenn du ci dugg ànd ak ñoom buñ duggee nag ñi tëj bunt bi kenn dootu duggee foofu ne jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax nekk dundale ñaari peer maanaam mayoon ñaari oto ñaari fas ñaari xar ñaari million ñaar téeméer ñaari sàkku ceeb ñaar rek bu mën a doon ci yoon yàlla danañ ko ooxee ci buntu aljanna yi ne ko yow jaamam yàlla xam nga ooyee ko buntu aljanna teraangaay boppam la waaye yàlla laaf ko ci boppam tim teraangaay boppam la bu fekkoon ne da nga taxaw ci buntu kër buur yi ànd ak mbooloo ñu bari taxaw buur bi ne yónni nit ñëw ne ana diw gan ak buur bi kooku dafay siggaat xam ne moom bokku ci rang fu yàlla waxee fu ñu ooyee jaam tim ne ko yow jaamam yàlla bi
loolu teraanga bu yàlla di teral jaam bi la askan bi mu ko askan boppam waaye ooyee ko ci bunti àjjana yi teraanga beneen la yàlla daf koy oo ci bunti àjjana nag yow jaamal yàlla bi lii xiw la maanaam def nga lu baax da nga ci am lu baax faalul xayra la'allakum tuflihun ku bokkoon ci ñooñ julli mu ne dañ koy ooyee ci buntu julli ku bokk ci ñooñ jihaad ñu ooyee ko ci buntu jihaad ku bokk ci ñooñ xoor ñu ooyee ko ci buntu rayyaan ku bokk ci ñooñ saraxe ñu ooyee ko ci bunteb sarax mu ne Abubakar radiyallahu anhu ne yonent bi maa ngi lay jotee sama ndey ak sama baay yow yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu war koo xam ne dañ koo ooyee ndax dana war ak loru ci koo xam ne bunt yooyu yëpp lañ koy ooyee ndax mën naa nekk ci lu dul benn problème mu ne ko ndax danañ oo nit ci bunt yooyu yëpp yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw te yaakaar naa yow nga bokk ci loolu Abubakar Siddiq moo jiitu woon ci lu mbaax bu nekk buntu bu nekk rek utee na ko yàlla tabaaraka wa taala kon émut ñu ooyee ko ci buntu yooyu yëpp Seydina Omar daf doon wax ne Abubakar du ko raw ci dundale bés yonent bi oote dundale Seydina Omar ne tey moom suma genn wàll alal yëpp laa yóbbu tey moom Abubakar du ma raw ba mu demee fekk Abubakar yóbbu alalam yëpp boobu la bàyyi rawanteeg moom Abubakar dem na ba nekk xalifa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am màggat mu nekkoon Medina Munawara koo xam ne dafa màggat ba pare silmaxa amut ñu koy toppatoo Seydina Omar ba mu xamee mbiram bés bu xëyee rek mu ne xaar ma dem daal seet ndax kii am na lu mu soxla bu ñëwee rek fekk foog ne ko man daal li ma soxla defal nañ ma ko ba pare te du xam ki ko def mooy daal tey daal danaa teel a xëy fajar di seet kan moom may jiitu ci mbaax yi ba mu xëyee fajar gis Seydina Abubakar di génnee ci kër màggat moomu fekk moo ko doon dimbale te boobu kat moom mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yooyu moom la jullit ñi nekkee woon ba lu métti métti rek danañ ci mën a génn yal na yàlla delluwaat ci